أتابني الممرك لوتاني باخنا buntu bi nag ci Irwaa Nadim sëñ Modou Lamine Diop mi ngi ko jagleel bi Sëriñ Tuubaa jógee Ndakaaru jëm Gabon li mu daj ci yoon wi ak la mu nekkee woon foofee ca Gabon. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne Sëriñ Tuubaa nee na keroog bisub ajjuma bi njëkk ci weeru rakki gàmmu ci atum 1313 ci lañu xëy dem ca gaal ga. sëriñ bi nee na foofee ca gaal ga fa la nu yendu fanaan fa. mu ne bi ma nekkee ci biir gaal gi mbooloo ci murid yi fekk nañu ma fa ànd ak naqar ak i jooy. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne ka jiite woon murid yooyee fekkoon Sëriñ Tuubaa ca gaal ga mooy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy seen mag. mu ne ci mbirum gaal gi ak ci Cheikh Ibrahima Fall mi ci la Sëriñ Tuubaa doon waxee bayit yi naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Sëriñ Tuubaa mu ne ba ma nekkee ci biir gaal ga la ma yàlla xamal ne man maay xaadimu rasul di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey mu ne wa qaalati safinatu almumtalia qaylulatan maa almabiti bil fi'a. sëriñ bi mu ne gaal ga ba ñu ko duyee ba mu fees foofa la yendu fanaan fa ak mbooloo moomee nekkoon ci biir gaal ga. nee na it wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni wa waddaa almuridu thumma rajaa ila aljazirati bi xalbin wajaa. sëriñ bi nee na bi mu nekkee ci biir gaal gi muritam ba fekk na ko fa ànd ak awtis lool daldi tàggoo ak moom mu dellu ànd ak xol bu naqari. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na murit boobu Sëriñ Tuubaa di wax nag mooy Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. moo tax ci loolu ci la Cheikh Ibrahima Fall rawee keneen ku dul moom. mu ne bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci biir gaal gi am na ku ko fekkoon bëggoon koo laabire naan ko am na kilifa gu yees gu fi nekk goo xam ne jaxasoowul ak waa réew mi. kooku de jàpp na ne boo ko bindoon bataaxal wax ko sa mbir xamal ko ne dañ laa tooñ kon dina la delloo ci sa kër ci sa njaboot. Sëriñ Tuubaa nee na waa jooju sonal ma ci loolu ba mujj sax ma nar a def li mu wax dal di jël sama daa ak sama xalima fas yéenee bind kilifa gu yees googu muy wax. waaye man daal ba ma tàmbalee bind rek ci la sunu borom waxanteeg man ne ma xanaa du dangaa nar a jàmbat say aajo ci mbindeef ne yow bàyyi ma fi. sëriñ bi nee na bi ma déggee kàddu googu daanaka xaw na maa faatu ndax tiitaange ak rus moo tax dama daldi far fa saasa la ma jotoon a bind. bi ma defee loolu teewul waa ji moom di wéy rek ci la mu nekkoon naan ma bu ko bàyyi bindal bataaxal bi rek. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko mukk xalaatuma ko ci àdduna ne ko wax jooju moom teg ko fi suuf. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne waxante googu Sëriñ Tuubaa di wax ci digganteem ak boroomam nag ku ko dégg mën na laa jaaxal ndax kenn xamul cafka ga ndax daa neex wala daa naqari ñu dul ña ko mos. kon nag la gën mooy nga gëm ko mbaa nga màndu ca. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne ci xew-xew bii ci la Sëriñ Tuubaa waxee bayit yi wa talaba allazi al amiru arsala maa alxadimi naasixan an yursila barawatan ila amirin xadima min ardihim wa maala thumma nadima summa maxal xadimu maa xat kataba summa lahu xuutiba thamma biktuba wa kataba alxasidata almaqbula li zikri man yuri bihi sabila. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne am na ku ma doon laabiire ngir ma bind bataaxal kilifa ak tubaab gu yees gi nga xam ne jaxasoogul ak waa réew mi te dugaluguñ ko ci seen tappale yi te su ma ko bindee de leeral ko sama mbir dina ma bàyyi ma dellu ci sama njaboot. ba ma nar a def loolu waaye sunu borom dafa daal di wàqante ak aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom Sëriñ Tuubaa sunu borom daa wàqanteeg moom mu daal di dellu gannaaw ca lam naroon a def. mu ne waaye it booba la am ndigalul bind xasida goo xam ne dafa delluwaat ca boroomam. xasida googu nag sëriñ bi mi ngi ko tënkee wa ufawidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibadi. xasida googu nag mi ngi tàmbalee ci wajjahtu xatya ila al maliki zil ardi was samaa'i
wal muluki ba xasida ga jeex. mu ne jubale naa samay mbir ci buur bi borom asamaan ak suuf tey buurub buur yépp. sëñ Mouhamad Lamine nee na ginnaaw bi sëriñ bi yendoo ca bato ba fanaan fa ci ëllëg sa di bisub gaawu maanaam bisub samedi ci la bato bi deqi nag wuti Gabon. bi bato bi déparé nag ba jëm Gabon fa mu njëkk escale mooy fu ñuy wax Conakry di capitalu Guinée Conakry. Sëriñ Tuubaa nee na foofa ca Conakry la am benn waaye boo xam ne ab saalum la fekk ma ca biir bato ba siyaar ma jox ma addiya ju rëy daldi ne ma dama dégg ñu ne yaa ngi woon ci bato bi jëm Gabon moo tax ma ne woon naa ñëw siyaar la sàkku ci yow ñaan te nga dénk ma. Seexul Xaddim nee na ci saalum boobu laa déggee turu Gabon ci laay soog a xam fa ñu ma jëme. ci laa ko ñaanal moom saalum bi dénk ko ne ko yow sama mbokk na nga xam ne foo mën a nekk del teewlu ci sa xol ne ak ci sa làmmiñ laa ilaha illallah yàlla rekk mooy buur bi mat a jaamu mooy buur bi nga xam ne jaamu ga day jariñ ñàkk gaa jaamu di lore. sëriñ bi ne ko képp ku jublu kenn ku dul yàlla bis dina ñëw nga xam ne yàlla rekk ay yàlla te moom rekk mat a jublu. te képp ku jublu yàlla te jaare woo ko ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis dina ñëw nga xam ne bunt bi jëm ca yàlla mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax foo mën a nekk rek na nga taqoog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. foofu la tàggoo ak moom mu daldi dem. sëñ Mouhamad Lamine Diop nee na bi bato bi jógee Conakry ci la départ daldi wuti fi ñuy wax Grand Bassam ca Côte d'Ivoire. ba mu àggee foofee ca Grand Bassam nag Sëriñ Tuubaa nee na fa la amee waajoo xam ne Conakry la yéege woon ci bato bi waaye ba muy yéeg yégul woon ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ci biir gaal gi. waaye bi ñu demee ba jege Grand Bassam rek waa ji ci la ñëw fi sëriñ bi nekk ci bato bi. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma gisee ne ma waa kooku du Ahmadou Bamba nee na daal di jaar ci sama tur. sëriñ bi nee na ma siggi xool ko waa ji tàmbalee bëgg maa kookali ak di ma reetaan naan ma naka jekk ma xam ne lii dina la dal dégg naa sama mbokk ma moo la jàpp te lépp nag yow la nga topp sa taalibe yi ñu di la yëkkatee ka màggal rek. sëriñ bi nee na xeeti wax yu mel noonu rek daal la ma waa ji doon wax naan ma nangam ak nangam ak nangam waaye sunu borom ci ak xeriñam moo dox sama digganteeg waa jooju ndax bi waa ji tàmbalee wax xeeti waxam yooyu rek ci la am luy riir mu metti ci bato bi ba nga xam ne booy wax sax kenn du la dégg. waa ji nag daal di dellu fa mu jóge woon ngir xaar riir mi dal ba mu dellu si ci la mu doon wax ngir àggale waxam ju ñaaw jooju. Sëriñ Tuubaa nee na waaye noonu bato bi doon yuuxoo di riir ba kenn du dégg li ngay wax noonu la ko wéyee di ko def ba ni bato bi teereef waa ji daal di wàcc dem yoonam. sëriñ bi teg ci ne kon nag alhamdulilah sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo dox sama diggante kooku ba amul la mu bëggoon ci man. sëriñ Mouhamad Lamine nee na ci ñaar ñii nag muy saalum bii ko fekkoon Conakry ca bato ba ak waa ji nga xam ne moo ko xàmmee ko ca Grand Bassam looloo tax Sëriñ Tuubaa di wax bay di naan hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri barra'anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri azhaba anillahu fi karam basa qablu mubarizi wa anni xalbasa. foofa ca Conakry falaa joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiya ju sell te yàlla musal na ma ci lépp lu bon foofee ca Conakry te ka bëggoon a léewtoo ak man ca Garam Bassa yàlla dàqal na ma ko mu dem. mu ne nag baatu xalbasa googu nekk ci bayit woowu nag nee na li muy tekki mooy lu nëbbu wala koo xam ne wàcc na dem yoonam. ba tey sëñ Mat Lamin mu ne addiya jooju Sëñ Tuubaa di wax nag jubluwu ci addiya ju ko waaji jox waaye li mu ci jublu mooy laa biire gi nga xam ne moom la sëriñ bi laa biire woon saalum boobu xamal ko dëggi maanaam laa ilaaha illallah ndax baat boobu kat mooy baat bi nga xam ne ku ko gëm di nga mucc te ku ko weddi di nga alku. bi bato bi jógee Grand Bassam nag fa mu taxawaat mooy fa ñuy wax Daawme ca réewum Bene. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla teralee na ma kéemaan bu yéeme foofee ca Daawme ndax nee na dama jël benn butéelu misk boo xam ne moom laa yoroon bëggoon koo sotti ci samay yére ak ci samay téere waaye far sunu borom waxanteeg man ne ma
sànnil butéel bi ci géej gi. ma daldi koy gaaw sànni ci biir géej gi te dengi wu ma benn yoon ci ndigal li. waaye li ci yéeme nag mooy bi ñu àggee Dahomey rek la am mbooloo mu bari ci ay jullit yoo xam ne dañoo déggoon ne maa ngi ci biir bato bi ñu ñëwoon ngir nuyu si ma, te kenn ku ne ci ñoom wala ñu ëpp ci ñoom ku nekk jox nga ma butéelu misk. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne nag lii moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan daani arrahimu inda daawmi lahu bi ma agna ani tasaawmi. yàlla sunu borom mi aji yërëme moo ma woo fa Dahomey ne ma sànnil butéel bi ci géej gi. ba ma ko sànnee mu fayee ma ko loo xam ne ëpp na lool la mu ma ko sànniloo woon. sëñ Modou Lamine Diop mu ne baatub arrahim bii sëriñ bi jëfandikoo ci bayit wi nag li muy firi mooy aji xéewale ji. mu ne it Sëriñ Tuubaa nee na ko bokk na ci kéemaan yi ko sunu borom defal mooy bi mu nekkee ci biir bato bi moom sëriñ bi, borom bato bi daa ñëw ci moom di waxtaan ak moom, ñeewantu ko lool ndeysaan ak wan ko yërmande ak di mettitlu li ko dal, naan ko sëriñ bi li la dal metti na de, metti na ma lool ndax xam naa ne dañ laa tooñ. nee na it bi mu nekkee ci biir bato bi moom sëriñ bu mag bi am na benn docteur bu bokkoon ci ñoom, nee na ñëw ci moom sëñ bi di waxtaan ak moom. nee na moom it ànd ak yërmande lool gu mu amoon ci moom, naan ko man de dama laa sopp lool te dinaa la dimbali sama kéem kàttan. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na amoon na fa ci biir bato bi wenn waxambaane woo xam ne maanaam ab xale bu góor bu toll ci digg dooleem, ci nasaraan yi la bokkoon. waaye sëriñ bi nee na waa jooju nag yàlla dafa def ci xolam mu bëgg ma lool, moo tax daf ma daan liggéeyal ni ko murid yi defe. Sëriñ Tuubaa nee na moom daal naka jekk mësul dañ mukk ci cofeel ak ñeewantoog sunu borom, mu ànd ak dënn bu yaatu lool ak xol bu leer ba ni mu àggee Gabon. Sëriñ Tuubaa mu ne fa ma njëkk a wàcc foofa moom yàgguma fa, ginnaaw ba laa fa jóge dem ci beneen dun, maanaam île boo xam ne def na fa juróomi at. ci juróomi at yooyu sëriñ bi nee na ci laa mujjee mel ne ab jant, maanaam dafa mel ne ab jant ci yëkkati ko ay daraja ak aw turam ak njariñ lu tasaaroo fépp. île boobu sëriñ bi di wax naan ba mu fa wàccee yàggu fa, foofa mooy Libreville. Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne lu jege 3 weer rekk la fa def. loolu nag nekkul ci téereb Irwaaw Nadim, waaye boo demee ci Jazaawu Shakuur bi Sëriñ Tuubaa bindal boppam di nga ko fa gis. kon bu ñu dellu see téere bi sëñ Mouhamadou Lamine mu ne Sëriñ Tuubaa nee na ci diir bii ma nekkee ca barab yi taalif naa fa taalif yoo xam ne yu ni taaroo te bari njariñ te lépp jëm ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diine lislaam. loolu yàlla mësu koo may kenn. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne île boobu Sëriñ Tuubaa di wax naan def na fa juróomi at, foofa mooy Mayomba, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne ca tefesu géejug île boobee laa taxaw di wàqante géej gi naan ko li yashhad bi kawni abda man yaghfiru zanba wa kawni qadimal Mustafa bahra Mayomba wal yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan habiban lillazi karramal janba. mu ne ko yow géejug Mayomba na nga ma seedeel ne man mii di Sëriñ Tuubaa jaamub yàlla rekk laay doon ba faw tey liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it na nga ma seedeel ne du ma nooyalanteeg mukk ab yéefar, maanaam du ma négocier ak ñoom ci lenn lu yàlla gërëmul. te na nga ma seedeel ne man mii di Sëriñ Tuubaa xaritub yàlla laay doon ba faw te dib soppeem. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne lii la Sëriñ Tuubaa waxante ak géej gi ba àgg sax ci di ko wax naan ayaa baxru waxid laa tuthallis fa rabbuna taala an taflisi akrim bihi rabba fakun zad tirabin musbidan min maqaafatin min allahi washhad annani abduhu sabba. mu ne ko yow géejug Mayomba na nga kennal sa borom te bul ko bokkaale mukk, ndax yàlla kat jomb na ci moom muy doon ñett kem ni ko nasaraan si di defee. moo tax sa duusu sa yëngu dee ko def ngir ragal yàlla rekk, te nga seedeel ma ne man mii di Sëriñ Tuubaa jaamu bi yàlla rekk laa buy sax ci di ko jaamu ba faw. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu jugee ci barab boobu nga xam ne nag fa la taalifee taalifam yooyu muy Mayomba, ci la dem ci beneen île boo xam ne île boobu Sëriñ Tuubaa nee na daj naa fa coono bu ne te nekk naa fa lu jóge 3 at ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mu ne foofa am na fa wenn waxambaane woo xam ne
dama fekk fa ma toogoon di bind mi ngi yor jaasi ju ñaw juy melax tiim ma di ko wëndeel ci sama bopp te naan ma yaay Ahmadou Bamba. ma sigg ne ko waaw. mu ne ma moytu ma ndax man de sama maam ku aayoon la ci rey ay wàlliw te man maa di sëtam maa ko donn. Sëriñ Tuubaa nee na manit ma joxoñ ko sama xalima mel ne ku koy songu gëdd ko ne ko yowit moytu ma te na nga xam ne doo sa maam te man mii duma ñi sa maam daan rey. sëriñ bi nee na bi mu ko waxee loolu waa ji daa mel ne ku tàqale ko ak sagoom tiit bay lox daa jekki-jekk rek ne pëccët daw jublu fa ma joxoñ sama xalima. Sëriñ Tuubaa mu ne am na bis boo xam ne dafa am kenn ci kilifay tubaab yi ku doon ñëw foofu ma nekkoon ci Gabon waaye bi muy ñëw nag waa dëkk ba yépp ñu ngi koy waajal ñi ngi bale mbedd yi samp ay drapeau waaye nee na bi kilifa googu agsee ci dëkk ba mu nekkoon sëñ bi nee na man la njëkk a laajte ngir nuyu si ma naka mu agsi ci man rek daal di jaar ci sama tur ànd ak màggal maanaam def ne ko Sëriñ Bàmba. nee na daal di may tàllal loxom ngir nuyu ma sëñ bi nee na ma it ma jox ko loxo waaye bi ma ko joxee loxo rek ci la mel ne kàddug sunu borom dafa wàcc ci man mel ne ak dënnu sama kaw ne ma yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikuuna najasun. yéen ñi gëm yàlla na ngeen xam ne de yéefar yooyu sobe lañ. Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di mel ne ku xam fa saasa xamatuma fu ma nekk ci laa daal di gaawtu rocc sama loxo rocc gu tar ba kilifa googa sax xaw a terteri waa ji daal di dellu ginnaaw tuuti taxaw di ma xool mel ne kuy xalaat ci li ma def ak lu ko waral. sëriñ bi nee na waaye booba man dellu naa ci sama mbind. ginnaaw bi mbir mi xewee nag Sëriñ Tuubaa nee na kilifa ga dafa woo ki ko doon tekkeel wax ji maanaam interprète bi di waxtaan ak moom diir bu yàgg bi ñu waxtaanee ba noppi nee na ci la kooka ñëw ci man ne ma kilifa gi de nee na mi ngi lay nuyu bu baax nee na it bu ko jàppal dara ndax moom de bokkul ci ñi la bañ bokkul ci ñi lay tumurankeel bokkul ci ñi la bundaxatal ba génnee la sam réew te moom de bu doon sagoom rek tey mu delloo la Sénégal. li tax nag bi mu ñëwee ci dëkk bi yow la njëkk nuyu si nee na dafa am kenn ci ay xaritam ci waa Sénégal koo xam ne moo ko wax ci yow lu baax lu rafet looloo tax mu sopp la te kooka it daa sàkk woon ci moom bu fi ñëwee mu nuyul la ko ndax cofeel gu mu am ci yow te moom mii it cofeel googu rek moo waral mu ñëw ngir nuyu si la waaye du leneen. Sëriñ Tuubaa nee na bi interprète bi waxee loolu ma tontu ko ne ko soo demee nee ko man it da ñaaw njortu ci moom ngir jàpp ne daf maa bañ taxul ma def li ma def. sëriñ bi nee na kilifa ga daal di dem te taxul mu jàppal ma dara ca loolee ma defoon waaye sëriñ bi nee na bi waa ji demee nag ba dal fa muy dal ci laa jot ndigalul suñ borom mu ne ma teral ko fekk booba maa ngi woon ak mburu mu neex mu saf suukar ma daal di ko koy yónnee bi mu ci jotee daal di ciy bëgg lool te sant ma ci. Sëriñ Tuubaa mu ne nii ma jëflantee ak kilifa gii nag bu fekkoon feeñal ak njàmbaare kese la kon lor rekk cay juddoo waaye li muy ndigalul sunu borom moo tax yàlla musal ma ndax ndigalul yàlla du ànd ak lor mukk alhamdulillah. sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne kon nag dina neex lool ci man ma indil leen bayit yoo xam ne benn naaru gànnaar bu ñuy wax Ibnu Hanbal moo ko wayoon ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa yi mu wax ne wa mu'tadin murtadin athwaaba izzatihi yaxtaalu bayna qabaaihi wa zunnaarihi tamshi uluufi taxta satwatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaarihi anzaltumuuhu xadira zulli munkasiran bi sayfi nasrin xadiidin nasli battaarihi nasrun min allaahi lil abdil xadiimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaarihi law baaxa bi sirri abdaalil waraa ajaban lakinnama sadruhu qabrun li asraarih. moom Ibnu Hanbal daa wax ne bariwaana aji jalgati ju fetterlu juy puukarewu takk seentuuram gi wane ne moom ab nasaraan la te yilif mbooloo mu bari nag te kenn mësu koo yilif nga wàccee ko ci jaasi ndimbal ji la yàlla jox ba mu toroxlu fi sa kanam yow Sëriñ Tuubaa. mu ne ko te lu ab soldaar jàgge-jàgge fu mu la gisee wàcc ne ko yow de boo doonoon kuy génnee ay secret kon de di nga wax lu doy waar waaye nag sunu borom moo def sa dënn muy bàmmeelu ay secret. sëñ Mouhamadou Lamine nee na bokk na ci karaama yi Sëriñ Tuubaa nettali ba mu nekkee ca géej ga muy feeñ goo xam ne waa ahlu badrinil kiram feeñu nañ ko. loolu nag na mu demee woon mooy Sëriñ Tuubaa dane am na benn ci dun yooyu muy île yi mu nekkoon île boo xam ne dañ ma faa boole ak quartier ga maanaam armée bi. sëriñ bi nee na ma dëkk ak ñoom
ci benn néeg bu yaatu ba mujj mel ne kenn ci ñoom rek nga xam ne lépp lu ñuy def sama kanam lañ koy defee di focc ci sama kanam di tux di naan ci sama kanam waaye sëriñ bi nee na ma ne tekk jéema muñ lor ji nga xam ne ñi ngi ma koy teg ndax kat xam naa ne mukallaf mu ne sunu borom boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne dañuy taqoo ak yow saa su ne te ñoom malaaka yooyu kat xam naa ne li ma metti na leen te teewul ñi ngi koy muñ ngir topp yàlla kon nag man it war naa koo mën a muñ ngir yàlla. sëriñ bi nee na ci dogalub yàlla nag la am bés boo xam ne soldaar yi dañoo génn dem fa ñuy tàggatoo bañ demee nag fekk fa mbooloo moo xam ne ñi nga war ca seeni fas kaalawu kaalay meteel def ay sàppe bañ gisee loolu nag ñu tiit lool bay bëgg a daw waaye seen kilifa ga yuuxu leen gëdd leen ne leen bu kenn daw te képp ku nettali lii ci yéen dinañ ko rey. sëriñ bi nag nee na foofee fa la waa Badar ya fanaan ba ca suba ga lañ soog a dellu ñoom ñépp nag ñu nëbbu xibaar bi. sëriñ Tuubaa nee na bi xew-xew bi jàllee nag ba def ay fan kilifa ga leen jiite woon foofee daf maa woolu ba ma ñëwee nag muy waxtaan ak man nooy lool di kaf ak man naan ma yow de daa mel ne am nga gaa yoo xam ne boo nekkoon ci ay jafe-jafe ñooy ñëw jàppale la. sëriñ bi nee na ma mel ne ku xamul li muy wax rek ne ko gaa yu mel nan lañ ay nit lañ wala ay jinne waa ji ne ma yaa ma gën a xam li may wax. sëriñ bi nee na ma nit ma jël la rek ba defeeloo ko ne li ngay wax xaw ma ci dara waa ji mujj noppi. sëñ Mouhamad Lamine mu ne am na lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne mas nañoo laaj sëriñ Touba lan moo sababoon teewuk waa ahlu badrin googu biñ ko laajee sëriñ bi ne leen waa ahlu badrin de dañoo ñëwoon ngir tiital noon yi am ca ñoom ku ko laaj ne ko ña ñëwoon ca waa badar yi nit ña la wala malaayika ya la sëriñ Touba ne ko malaayika yi ñoo ñëwoon. am keneen ku ko laajaat ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon sëriñ Touba ne ko moo nekkoon seen njiit. sëriñ Mouhamad Lamine nee na ci xew-xew bii xewoon Libreville moo taxoon sëriñ Touba di wax naan yassara lil munaa la daa li barwali man qaada lii maa raaba an kulli wali lii qaada ahla badrin al usuda man zahzahal waashiya wal xasuuda yaquulu lii xaytu akunu llahu tabshira laa ilaha illa allah. sëriñ Touba nee na yàlla yombalal na ma ci Libreville may na ma fa loo xam ne musu koo may wenn wàlliyu yàlla mi ma dàqal rambaaj yi ak waaye iñaan ya moo ma wombatal jàmbaari ahlu badrin fépp fu ma mën a nekk yàlla dina ma fa wombatal mbégtem laa ilaha illallah. sëriñ Mouhamad Lamine nee na lii sëriñ Touba radiyallahu anhu di wax naan maa raaba an kulli wali nee na loolu mooy feeñu gi ko waa ahlu badrin daan feeñu ci barab yu lëndëm yooyee mu nekkoon te ànd ko ak seen kilifa ga muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir jàjj ak tiital ay noonam. mu ne su dee nag li sëriñ Touba naan tabshira laa ilaha illallahu sëñ Mouhamad Lamine nee na sëriñ bi nee na li ma ci jublu mooy li sunu borom di wax naan wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi bu yàlla namee ci yow aw yiw kenn mënta teemu agsi ci yow. su dee nag li sëriñ Touba di wax naan akdaara laa ilaha illallahu wala adraara laa ilaha illallahu sëriñ Touba nee na loolu de li ma ci jublu mooy li sunu borom di wax naan wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa bu la yàlla tegee aw tiis mennum moom rek moo la ko mën a teggal. sëriñ Mouhamad Lamine nee na sëriñ Touba nettali na leen ne mas nañ ko yóbbu ci mbedd mu xat lool boyal aw nag xiirtal ko ci kawam sëriñ Touba nee na booba nag ñoom ñépp ña nga taxaw di ma seetaan ba xam luy xew ndax dañoo foogoon ne nag wi ci sama kaw la jëm waaye nee na ba nag wi buuree wut si ma rek dafa daldi naaw mel ne luñ saxal ay laaf. sëñ Mouhamad Lamine nee na nag woowu nag moo taxoon ku ñuy wax Abdullahi Salim mi doon way lenn ci kéemaani sëriñ Touba di wax naan bikrun min al baqari al ahliya taa'iratan fil jawwi hatta tawaarat fawqa atyaarih. Abdullahi Salim mu ne yefal nañ nag wu toll ci diggu dooleem boole ko ak sëriñ Touba waaye ba ko nag wi jubee rek dafa naaw ci jaww ji naaw gu raw naawu njanaaw yi. sëriñ Mouhamad Lamine nee na sëriñ Touba nee na am na ci barab yi barab bu mu nekkoon ci Gabon boo xam ne ba mu fa nekkee yàggaay bi dafa mujj jéggi dayo lool ba mujj sax barab bi xaw koo sàppi. sëriñ Touba mel na kuy jàmbat waaye nee na ci njàmbat loolu rek
ci la ko sunu borom nattoo xabtal ci kawam ay xorandoom yu rëy te bari lool ñu di ko mat. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma gisee lii nag ma daal di xam ne maa tooñ sama bopp, ndax wa maa asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum, musiba mu leen dal rek yéen a ko liggéey. sëriñ bi nee na ci la daal di bàyyi la ma doon jàmbat wootee ko ak cant, daal di bind bay duy wax ne nasaxtu bi shukri shikaayati fala ashku lahu durran fa durri afala. mu ne wootee naa ak cant ci ak njàmbat te dootuma jàmbat mukk te sama lor dem na. sëriñ bi nee na naka ma def noonu rek xorondom yépp daal di dem ma noppalu. sëñ Modou Lamine nag mu ne kon xam naa ci xew-xew bi moo taxoon Abdullahi Salim di wax naan namlun ka misli roqaalil juufi fi izamin yulqaa lahu l mar'u lam yahmum bi idraarih. nee na xabtal nañ ci kawam ay xorondom yu rëy lool waaye taxul sëriñ bi jéem leen a lor benn yoon, da koo muñ ba ñu dem. Cheikh Mouhamad Lamine mu ne sëriñ Tuubaa nee na waaju nasaraanu joojee ma doon wax mas na koo def jëf ju ñaaw ba mujj ay àndandoom di ko yedd ak di ko tiital ci li mu def ba mujj sax waaj ragal rëccu lool lam ma defoon. sëriñ bi nee na ci guddi ga rek waa ji daal di ñëw fi man ànd ak kenn ku ko womatal ab gàtt mu yor ci loxoom benn butéelub encre bu mag. sëñ Tuubaa nee na bi waa ji ñëwee dafa tëdd ci sama kanam ne day tuub, daal di ne ma fii ma tëddee duma fi jóg mukk li feek jëloo say ndëggu teg ko ci sama kaw loos wi. sëriñ bi nee na ma wax ak moom wax ju rafet te fekk booba maa ngi doon bind, waaye fa saasa rek laa daal di bind bayit wi wax ne xallabtali laylata qalba zirtidaad min baadi ma jaa bishaatin wa midaad. sëriñ bi mu ne yàlla soppil na ma xolub aji murtad ja ca guddi googee ginnaaw bi mu ma indilee daa akub gàtt ngir tuubal ma. ba tey sëñ Mouhamad Lamine Diop nee na sëriñ Tuubaa nettali na leen ci ay karaamam mu wax ne bi mu nekkee ci géej gi moom sëriñ bi dafa am jamono yoo xam ne dafa dëkkoon ak benn xaakim mooy administrateur boo xam ne bu tar la lool te naqari deret ba kenn du ko jege te bëggul dara ci lu baax. sëriñ bi nee na am bis rek ma ne man daal dinaa natt sama jihaad ci mbirum xaakim bi seet ba xam nan la ma ko yàlla di tàggatalee. sëñ bi nee na ma daal di jóg rek wuti barab ba mu nekk, am ñu ko gis daal di wax xaakim bi ne ko kee di ñëw de daa mel ne sëriñ bi la. kilifa ga ne leen loolu kay mënta nekk, kooku nga xam ne danga ko yut ba sonn mu të ngay wax ak moom du la faale, nan lay jógee di ñëwal boppam. ñu ne ko kee di ñëw daal moom la. sëriñ bi nee na fi saasa rek waa ji daal di jóg gaaw jóg ngir gàttandoo ma ko sori bëgg lool ci ñëw gi ma ñëw ci këram. bi ma ñëwee nag mu daal di may dalal ci barabu boppam daal di ne ma loo bëgg wax ma ko ay yoon. sëriñ Tuubaa nee na ma ne teg ab diir di xalaat lan laa ko war a wax ba mu yàgg ma ne ko damaa soxla woon dara ci daaju ma bindee rek. waa ji daal di génnee butéel bu mag bu def encre jox ma ko. sëriñ bi nee na ma dellu fa ma nekkoon fekk booba maa ngi doon bind xasida goo xam ne maa ngi ko tënkee xarafi abata ja maanaam muy alphabet arab nga xam ne sëriñ bi day def xaraf wu ne mu bind ci juróom-ñaari bayit. sëriñ Tuubaa nee na bi ma agsee ci xarafu faa gi nag falaa bindee bayit wi wax ne faazat xilaami inda aglafa jahat wa rodtuhu bi xul huwallahu ahad. sëriñ bi nee na samay xalima am nañ ngañaay fa kilifa ak aat ga te yàlla tàggatal na ma ko ci saaro xul huwallahu ahad. sëriñ bi mu ne bi mu bindee bayit woowu ginnaaw bi ma teg ci yeneen bayit ci saasa rek sunu borom daal di wàqanteeg man ne ma li nga def de ak wor la, ndax yaa ngi ne dangaa bàyyi tubaab yi bàyyi seen lépp ba noppi bëgg a jël daa ji ñu la jox. sëriñ Tuubaa nee na fa saasa rek ma daal di gas ba mu xóot sotti ci daa ji sant yàlla lool xam ne sama jihaad nangu na. ba tey sëñ Mouhamad Lamine nee na sëñ Tuubaa nettali na ne amoon na foofee ca benn ci barab ya mu nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne ab ndar-ndar la. soxna soosu nag daa mas a gént ku doy waar ndax dafa gis waa ahlu badrin ñu ñëw ci dëkk boobee ñu nekkoon di rendi waa dëkk ba. am ku ñëw ba ci wetam moom soxna si am ko ne ko bul laal kooku ab jullit la, ñu daal di koy bàyyi. sëñ Tuubaa nee na soxna soosu dafa doonoon ku baax te daan ma defal lépp lu man ci lu baax te it su ma daan jox dara daf ma daan wax naan lépp lu ma la jox lu lew la lu ma liggéey ci sama loxo te it lenn lu bawoo ci sàngara wala poon nekku ci, ndax ñu bari foofa dañ daan jëfandikoo yooyu te ñoom ñépp xamoon nañ bu baax ne
man duma jëfandikoo lenn lu bawoo ci xeet yooyu moo tax mu di ma ko leeral noonu. sëriñ bi nee na waaye dafa am bis nag ma laaj soxna soosu ne ko lu baax lii nga may defal saa su ne ana loo ci jublu. soxna si ne ma bu dee fii ci àdduna de doom laa fi bëgg te su ma faatoo it dem àjjana. sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko wallaahu ala kulli shay'in xadir, yàlla mën na lépp. nee na soxna sa def ab diir rek daal di toll diggante te lu jiitu loolu kenn mësu koo xam ci ëmb. bi soxna si tollee diggante ba toll ci weeram yàlla def na ba muy matu di am doom foofa la génnee àdduna bàyyi fi jenn doom jooju mooy ñaan googu ko sëñ bi ñaanaloon. sëñ Tuubaa nee na maa jullee soxna sa te keroog bi ma koy jullee la sama bët njëkk tegu ci moom ndax liñ daan jëflante lépp maag moom daf ko daan yónnee. sëriñ bi mu ne soxna soosu mi ngi tudd Ami Sëy, yaayam tudd Daba Sëy di soxna si Yelli Sëy. maanaam Yelli Sëy moomu nga xam ne kenn la ci ndawi tubaab yi leen fa nekkaloon. sëriñ bi nee na Yelli Sëy moomu nit ku baax la woon, ku ma bëgg lool te di ma defal lu baax. am na sax bis boo xam ne dafa yendoo tàng ngir man. loolu nag ni mu demee woon mooy sëriñ Tuubaa nee na dafa am bis ma samp ñeenti bant fi ma daan jullee ci sama buntu néeg ngir ñi romb sama kanam. bi ko commandant bi gisee rek daldi gaawantu ñëw dindi bant yi sànni ko daldi ne ma fii julli amu fi, lislaam amu fi, yow dangaa bëgg a yàq sunu soldaar yi rek. sëriñ bi nee na ma ne tekk tontuwuma ko. waaye nee na bi Yelli Sëy déggee xibaar boobu dégg loolu kilifa gi def rek da caa mer lool daldi dem ca waaja ne ko yow lu tax ngay sempi banti jàmbur yi, ndax moom de bant yi ci buntu néegam la ko def, baarewul yoon wi te xatalul kenn, kon kay mënoon nga ko faa bàyyi rek moog ay bantam. kilifa googa ne ko bant yi de maa ko dindi te kenn du ko fi sampaat, fii jàkka amu fi, lislaam du fi am. Yelli Sëy ne ko ne la wóor ne bant yooyu de dinaa ko dem sampaat fa mu nekkoon. kilifa ga ne ko bantee de kenn du ko fi sampaat. nee na ñu xëqante ci ñoom ñaar ba nar a songoo waaye nit ñi dox seen diggante ñu nekk ci di xuloo diggante tàkkusaan ba jant bi so. sëriñ Tuubaa nee na waaye lii lépp nag man booba maa ngi nekk ci sama liggéey di bind. moo tax ci xew-xew bii ci laa bindee xasida goo xam ne dama ko tënkee aayab rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. loolu mooy yow sunu borom yàlla na nga ma génnee ci dëkkub tooñkat yi te nga méngoo sunuy mbir te defal nu ndimbal. xasida gi nag moo tàmbalee ci raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. sëriñ bi mu ne gërëm naa buur bu kawe bi nga xam ne moo yar sama xol te doyloo naa ko sëkk te aaji woowu ma kenn ku dul moom yàlla mooy buur bu amul morom. sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na foofu la xasida gi tàmbalee ba ni mu àggee ci di wax naan lahu uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. sëñ Tuubaa mu ne yow yàlla na nga defal jàmm ak mucc sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nga defal ko waa këram ak ay saxaabaam. daal dina ko yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma jumaa ju yaatu. nee na bi sëriñ bi waxee loolu rek ci la ko sunu borom wax ne ko nangu nañu sa ñaan te di nga ko gis. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na loolu nag gis nañu ko te mooy jumaay njaareem ak jumaay Tuubaa. mu ne xasida ak raditu googu nag xasida gu yéeme la te rafet lool te yàlla ci ak mbaaxam ak dëggug aji taalif ji muy sëriñ Tuubaa ci la ko defee muy xasida goo xam ne xasida gu bari ay jeexit la ci jeñ ak ñoddi. moo tax képp kuy jëfandikoo xasida ak raditu googu na nga ci ragal yàlla di ko jëfandikoo ci lu baax rek te bañ koo jëfandikoo ci ab safaan. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na sunu borom ci dogalam daa am bés Yelli Sëy moomu nga xam ne moo doon xulool sëriñ bi te doon borom këru soxna soo sant Sëy Ami Sëy moomu. nee na Yelli Sëy moomu nag ci dogalub yàlla dafa am bés mu ñëw njaareem ngir siyaare si sëñ bi fekk booba jumaay njaareem ji noppi na. sëriñ Tuubaa ne ma sëñ Modou Lamine mooy wax mu ne sëriñ Tuubaa ne ma yaag diw ànd leen ngeen yóbbu Yelli Sëy mu siyaare jumaa ji. sëñ Modou Lamine nee na ñu dem biñ demee ngir visiter jumaa ji mu xool ci biir xool ci biti wër ko ci wet yépp yéemu lool ci melokaanu jumaa ji. nee bañ dellu see ci sëriñ bi sëriñ ne ko yow mi doon xeex ngir man ana noo gisee jumaa ji ak bant yooyee ma sampoon ca Maayomba. Yelli Sëy ne ko subhaanallah jumaa ji kay Mbàkke kenn du ko tëkkaleeg bant yooyee. sëriñ Tuubaa ne ko loolu laa doon junju
bi may wax bayit wi naan nafa li gayrillaahu fi ma yomba maa saa qalbiya wa alal janba. sëriñ bi nee na yàlla dindil na ma la naqari woon ca sama xol ca maa yomba te yëkkati na sama wàll. sëriñ Tuubaa mu ne loolu muy wax ci xasida gi naan maa saa qalbiya mooy la naqari woon ci xolam, nee na loolu mooy bant yooyee mu sampoon te waa ji sempi ko. li muy wax naan wa ala janba mooy te yëkkati na sama wàll, nee na loolu mooy sooroor yu kawe yi nga xam ne moom la ko yàlla fayee bant yooyu. sëñ Mouhamad Lamine mu ne lii nag am nettali bu xorma la. mu delluwaat ci mbirum Gabon bi mu ne sëriñ Tuubaa nee na bi kilifa googee sànnee bant ya mu sampoon ca Mayomba dafa amoon nag kenn ci ñoom koo xam ne dafa jublu woon a ñaawal sëñ bi daal di jël ca bant yooyee dem samp ko ca wanagam ngir bëgg lu ñaaw rek. waaye ndeysaan yàlla natt ko muy dem ca wanag wa ngir tuur ndox, ndekete ba muy dem satale gi mu yóbbu ca wanag wa dafa def ndox mu tàng jër te bàyyiwu ko xel. ba mu gaanuwaayee ba noppi nag di raxas awraam sotte ci ndox ma rek ndox ma lakk ko lakk gu tar mu daal di fëx sampoo xelam rek boole koogu yuuxu yu metti mel ne rabu àll wuñ tiital daal di sànni satala ga fa sori ñëw ci sëriñ Tuubaa mi ngi teg ay loxoom ci tubéy ji ngir tarug lakk gi naan ko ay sëriñ bi xettali ma maa ngi dee de. sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko ah lii de xawma ci lu dul muñ ak wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. faaliqu salli abadan wa sallima ala allazi taqimu qatulima نافع سل بسلام الاختتام له على بد الكرام والختام